mujjantal ga mën na maa wax ne benn bay dong moo dox diggante ma mujjantal gi da nga koy wérd 120 fois 120 muy wakun li dahara wakun maxi wakun liya zaiqan fawqa marami bi kun imam loolu bayre njaay bu baax a baax la ci commerçant yi ak commerçante yi saa bu xëyee def ko 120 macha allah dara bu fa bayre njaay imam waaw lii diggante borom kër ak soxna soo xam ne déggoowuñ nga bëgg leen a boole danan mel ne mbur ak soow booba baax borom kër gi ak soxna si bundul laale wala ñuy xuloo guddi di xuloo bëccëg imam wutal xomb mel ni waaw nga ubbi ko imam boo ko ubbee waaye nag bisub dimanche lay nekk bisu dimanche bu ko defee da nga ci jàng yaa waduudu 1111 tudd turu soxna si ak turu yaayam waaw tudd turu góor ki ak turu yaayam ëf ko ci xomb ji tëj waaw ñoom ñaar danañ juboo dana nekk benn dana neexoo ba mel ne ba ñu doog a gisante xëcc ak mbëggeel macha allah imam loolu lu baax la sax diggéen luy boole lu baax la waaw bisub dimanche wutal xomb tari ci yaa wududu junni ak téeméer ak fukk ak benn tudd turu soxna si ak turu yaayam tudd turu góor gi ak turu yaayam ëpp ko ci xomb bi tëj bu la neexee sànni caabi ja insha allahu taala ñoom ñaar luñ dëngoo ñàkk jàmm dina juboo mel ba mel ne suukar ak mburu waaw 105.5 mburu ak soow la ñëw sax yi nag mburu ak soow aywa imam ku ubbeeku say buntu tëjee waaw loo yaakaar mu tas waaw loo am mu say loxo waaw imam bindal suuratu waaqia mel ni waaw boo eggee ci wa talhin man duudin waaw nga baamu ko 243 wa talhin man duudin waaw nga baamu 243 waaw doog a eggale saar bi dana bari boo noppee nga bal ko misk ak saxfaraan waaw ak bëri wel ngeen nga ak wasoson nga sangoo ko juróom-ñaari fan waaw umam sa bunt yëpp ubbeeku kaccit ubbeeku bu doon koo xam ne amul dara lu mu yaakaar mu tas mën na toog weer du yor dara wala lu mu yor du xam fu mu ko dugal waaw imaam loolu moo ci gën a gaaw nit dana tëjee ba du am dara nit dana tëjee ba lu ko nit yéene sax lu mu ko bëgg a jox du ko mën a jox imaam li moo ci gën a gaaw jàpp ci yéen nag imaam jigéen gu bëgg soxna jigéen gu bëgg soxna sax waaw imaam jigéen bëgg borom kër laa bëgg xëy na nga yéen nag sax jigéen gu bëgg borom kër waaw wala góor gu bëgg soxna ma tëg ko waaw imaam wutal kayit nga bind yaa wududu waaw ñaata yaa ngi koy bind moom yaa wududu yaa wududu moom nga bind waaw bindal yaa wududu 999 waaw waaye nag yaa wududu ni nga ko bindee waaw gu njëkk gi sa tur ak sa sant bu dee am nga keneen koy bëgganteel waaw ga ca topp turam ak santam bu ko defee nga boole ko xorom ak suukar imam di ko raayoo insha allahu taala balaa bis ba nga ko defoon ñëw góor gu baax wala kookee nga dugaloon turam dana ñëw takk la insha allahu taala bu dee jigéen bu dee góor moom it soxna sa dina ko yomb macha allah imam koo xam ne lu mu yaakaar mu tas waaw wa yansuruka Allahu nasran asiisan saat bu njëkk ga lay bind turam ak santam saatu ñaareel ga naka noonu kasaalika mu def ci moom it xorom ak parfum misk juróom-ñaareel la ko bind wa yansuruka Allahu nasran asiisan loolu rek la kese wa yansuruka saat gi gu njëkk gi nasran saatu ñaareel gi benn bu ci nekk sa tur ak sa sant nga ci bind wa yansuruka Allahu nasran asiisan waaw yàlla dana la ndimbal lu not lépp ñaata juróom-ñaari nga ko bind imam loo koy booleel parfum nga koy booleel ak xorom ban parfum misk mu amul alcool waaw imam sangoo ko juróom-ñaari fan bi ci raayu waaye imam de macha allah yi macha allah loo yaakaarate dana teew sa loxo imam képp koo xam ne da ngaa déposé visa mu të waaw lii dama lay wax imam boo ko defee waaw incha allah taala du mat weer tas woowuñu la jox la man visa kii laa bëgg Amérique waaw waaw fi ma gëree na rek Amérique laa bëgg oustaz kon kan laay defandel majalis kooku mën na ko lijjanti imam ku bëgg visa waaw da ngay virde sa visa bi ngay téye waaw virde ci bismillah waaw passeport bi bismillah 666 arrahman 666 arrahim 666 bu ko defee nga ëf ko ci passeport bi waaw incha allah tax boo ko déposé weer gën ngaa bëri weer incha allah taala imam ñu wala très bien imam waaw bayre bi xam nga foqet waaw ma joxe foqet dama xool foqet boobu dañ ko bàyyi taw sax am na gars yu ma woo fan yii nag keroog bi passé yow moom balaa kenn jaay nga jaay waaw loolu est-ce que dagan na
voilà kenn jaay nga jaay de ñi nga dendal yow da ngay jaay ba noppi ñu ko jaay imam xam nga xam-xam daa am ñu koy joxe di ci nëbb gaa yi ñu nëbb di waaw te man li may joxe dama koy leeral imam bàyyi ma joxe ko foqet bi moo tax gaa yi mere nañ la waaw joxe ko da ngay bind wa asina fi nas bil hajji tukri jalal wa ala kulli daamin yati min kulli fajjin amiq amiq googu la gaa yi tëb di ko nëbb di ko lëm amiq ngi mim ngi nga yaatal imam xam-xam booy joxe lépp sax mim gi nga yaatal jëmmi mii ma amiq googu da nga koy réer ba mu rëy nga bind aaya suy na ci biir suy na waaw suy na dinaas bu ko defee nga wut duñu xorom boole koog téere bi takk sa buntu place bu dee taabal la balaa kenn jaay da ngay jaay ba jeexal nit ñi doog a jaay bu dee place la da ngay jaay ba noppi nit ñi doog a jaay waaw góor léegi temps bi jënd sax te ku ñëw sa place du génnaan mukk faaw dana jënd doog a jaay macha allah jërëjëf yow da ngaa baaxu sax imam ku amee gétt xar bëgguñu yokk waaw gétt xar bëgguñu yokk bindali ilaa fi Quraysin aaye boo bind ci li ilaa fi Quraysin nga bind àllam nasra nga suur ko ci gétt ga dana barkeel dana yokk ndax yàlla sax daaw ba ren benn xar laa yor sax nga bàyyi sàmm nag non daaw ba ren ci mennum xar laa nekk sax ndax yàlla léegi looy tàggoo xanaa imam di la jaajëfal baax a baax am mbégte bu baax jaajëfalal suñu sponsor bi docteur Ahmad Samb macha allah ko am ñu ngi lay ñaan nga bës logo bi daal di abonné ngir yokk ñu doole vidéo bi bëri na ay njariñ lool man nga ko seetaan jaajëf